président Ousmane Sonko yàlla nu ko yàlla fayal ni mu xamee ndax amul ku ko xamee ci àdduna ca mitum Kër Massar ba neewoon nañu nit gënta bon ndax loolu mooy dëgg. xoolal xale bu toll ne falla fleur xale bu ndaw am avenir Sénégal soxla ko mu nekk patriote bu mag a mag a mag a mag nga jaay ko doole tëj ko ci kaso bi waxatum dara ñu naan dañ kaa pelante parce que information yi génne ci prisonniers yi moom moo koy génne. xanaa da ngeen a defut lu jub nit ki bu fekkee fa nga nekk lu jub nga fay def doo bañ ku fa génnee information parce que da ngeen a soxore falla fleur ni mu mel. parce que mbooleem ñi ci système bi ñëpp ay doom lañ yor ay doomi bandi lañ doon ak doomi wëyu parce que li ciy firnde bi bu waa di ci ndakaaru ak diaspora bi yëpp ñoom ñoo fees dell di mandi ak di tëddante ci seen biir muy doomi waa système bi ñoom ñëpp léegi suñu gisee benn nit boo xamante si nii xale bu ndaw la bëgg Sénégal bëgg réew mi di xeexal Sénégal kenn tongu ko kenn ajalu ko ba mu àgg fi mu àgg dañ ko koy soxore loolu moo tax ñu bëgg a yàq booy bi di ko malmanee ci dëkk bi di ko yóbbu fu ne loolu kese la mais falla fleur defu leen dara fili falla fleur firi dara defu leen ko da ngeen ko tooñ jaay ko doole tëj ko ci kasa bi muy maintien continuer combat bi di xeex soxor ngeen bon ngeen iñaan ngeen ku ci sañoon am doom ji mel ne falla fleur mais mënu leen koo am parce que alal yi riba jigéen yi lekk la moo tax seeni doom yépp ñi ngi ci àll bi di tëddante ci seen biir doomi autorité yi dañu tëddante ci seen biir ñoom ñëpp voilà firi falla fleur ak képp koo xamee ni détenu politique ngeen bon ngeen soxor ngeen iñaan ngeen iñane bi ngeen yéen a bon ay mbaam ngeen